Bonjour, bonsoir ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo dal ak yéen saa su ne ci Sénégal 7 l'actualité en temps réel moo tax saa su ne rek nuy wéy di ànd ak yéen ci li gën a fës ci li nga xamante ni mooy réew mi tey nag nu ñëw wàcc ci terrain bi ngir rek dekk suñu micro sénégalais yi nga xamante ni ci réew mi lañu bokk waaye tamit aussi sénégalais yi nga xamante ni saa su ne ñooy ñaxtu sénégalais yi nga xamante ni saa su ne dañuy jàngat li nga xamante ni mooy actualité réew mi nu toll nag tolluwaay woo xamante ni jamono yi ñu ngi gis libération yi nga xamante ni nemmeeku nan ka ci prison yi ku ci mel ni ay détenus politiques yi nga xamante ni dañu leen di dégg nu gis ni fan yi ñu ngi leen di bàyyi tey nag nu fas yéene indi thème boobu ci réew mi fas yéene ànd ak sénégalais yi waxtaan ak ñoom naka la ñu gisee libération yi ndax ñoom détenus politiques yi di wéy di dem ci prison bi lu arrangé Sénégal la lu ci mën am rek dinañu ànd ak ñoom ci seen gis-gis ak seen jàngat léegi-léegi ci Sénégal 7 jaa ngeen jëf. alors Ndiaye defe lu dul jàmm jàmm ak gën bu ñu amee idée boobu tamit baax na moo gën xiiroo beeg ngaayoo bi ak yenn difficulté ñu si nekk di jafe-jafe yi tànga teqal nañ leen barase la teerool ñoo ngi dox seen soxla tamit bu dee moo gën ci ñoom tamit mooy loolu yaa ma gën a xam. ndax jàpp nga ni saa su ne comme ni nga koy déggee da ngay dégg gars yi jàpp ràpp tëj donc ndax du indi tuuti jafe-jafe ci réew mi ndax situation yi ñuy dund. waaw loolu moom am na moom jàpp ràpp tëj moom nit moom balaa nga kaa tëj war nga kaa géytu bu baax a baax xool lu mu def ba xam am na wala amul. isa may dégg daara amaana kaso bi fees na fees boo xamante ne nii war nañu xool nit ñi bu baax a baax balaa ñu leen di tëj isa may dégg bu baax a baax nit de am na ñoo xamante ne ñoo ngi tëdd dafa ñu loolu kon war nañu xool bu baax a baax te en même temps sama idée bu xalaat ak sama xel bu gàtt bracelet yi baax na ci quoi ndax nit mënoo ko tëj nga koy dundal plus de ay années des années mu génn ba pare muy repliwaat à zéro loolu pertement la kon bracelet bu ñu la ko takkee teral muy dox ay itam di liggéeyam pour bu pen bi jeexee ñu tekki bracelet bi loolu tamit ànd naa ci quoi. bracelet bi tamit dafa am fu la heure bu la may ak heure booy fatu heure booy génn foo war a dem. waaw loolu tamit am na rek ndax yow dañ laa bàyyi mais newoo si sa coobara bopp quoi prison nga nekk amoo liberté quoi tamit. ana naa ji quoi moo gën tamit ñu lay tëj doo liggéey doo def dara doo dem si say famille comprendre nga kon nag bu ñu la nee yaa ngi prison dañ laa takkal bracelet am nga say limites yoo xam ne foog nga war a yem kon respecté limites yi isa may dégg bu baax a baax boo respecté limites yi rek du am problème. Sonko ak Diomaye yaa ngi ciy dégg ay coow jamono yi. Sonko ak Diomaye maa ngay dégg léegi-léegi nga fekk ñuy waxtaane mais tamit yaakaar naa ñaari doomu ndey ñoom yàlla moo leen boole ci aras kon képp lu si wax na nga wax ci lu baax rek ndaxte seen nguur gi nu mu ñëwee rek war na bett ñu bëri nga fël prison rek nekk président te lu ne teg nañ leen ko lu ne tiis nañ leen ko isa may dégg bu baax a baax kon amaana tey ñoom fu ñuy toog di waxtaanee ñun duñ fa fekkee isa may dégg bu baax a baax moo tax képp luy wax rek na nga wax lu baax te nga xam na nga wax tamit loo xam man nii laa leen gisee rek kon noonu lay waxee si ñoom voilà taal ba yàlla taal daal sànni sa mat see gën jëm ko fay sonal sa bopp la. loolu la am lu may wax quoi. man de la ma ci xalaat bi ma ci am comme gis-gis bu fekkente ne loolu dina apaiser réew mi wax dëgg fa yàlla ñu doxalee ko noonu moo gën quoi parce que tamit xiiroo ba ŋaaya bi kenn du ci gagné muy pouvoir muy opposition baaxul quoi en fait bu fekkente ne bon day tax réew mi apaiser wu loolu c'est bon quoi loolu baax na lu baax la waaw mais bu fekkee tamit bon ci justice lañ ko teg ci jàpp yooyu noonu waaw. dañ ko teg ci yoon rek parce que souffrance bi dafa bëri quoi te bon booy xool daanaka ay minutes nit yoo xam te ne bon ñooñu ko teg en fait bu fekkente ne pour justice la moo tax ñu jàpp leen bu fekkee maanaam boog yoon la waaw nañ leen teg ci yoon. da nga gis ne daal am na ñu ni jàpp te du yoon. bon mun ma la wax ne du yoon wala yoon la mais dama ne bu fekkente ne pour justice la amul benn problème maanaam nañ leen jàpp. teg leen ci yoon. dañu def lu jaadul yoon. jaaduwul bu fekkee yasaay bu fekkee dañ def lu jaaduwul nañ leen teg ci yoon parce que justice pour ñëpp la justice pour man pour ñëpp la ñëpp ci bokk yam waaw. ñi nga xamante ni dese nañ ne fa ñu ci bari am na sax ci ñoom ñoo xamante ni dañu tawat
ku ci mel ne Farba Ngom yaa ngi dégg nu yenn saay muy faral di dem pavillon spécial tey nu gis mu nekk fa ak yeneen détenu ku ci mel ne ki nga xamante ne mooy Badara Gadiaga waaye yeneen détenu yi nga xamante ne ay politiciens lañu ku ci mel ne Samuel Sarr tey ñooñu ndax jàpp nga ni nekk gën fa nekk ni loo dina tax réew mi nekk ci jàmm wala boog buñ leen génne woon ci la ñuy gën a mën a liggéey ñoom ñi nga xamante ne ñoo leen téye. waaw en fait bu fekkente ne ñoom ñi nekk ci kaso bi dañoo feebar maanaam état pour man daf leen war a jël en charge maanaam toppatoo leen ci wàllu boobu noonu quoi maanaam ci feebar boobu ñu feebar ñu toppatoo leen quoi en fait mais tamit du tere tamit justice def yoonam waaw mais bu fekkee dañu feebar waaw dafa jaadu ñu toppatoo leen waaw. réew mi dafa mel ne jamono yi yaa ngi dégg ay coow waaye tamit aussi situation yi nu nekkee nga xamante ni sénégalais yi kenn ku ne yaa ngi jooy tey ban jàngat ngay def ak lan nga doon boo doon digal autorité yi di leen conseiller tey lan lay doon en tant que un citoyen lambda. waaw en tant que citoyen réew mi métti na waaw réew mi tar na trop ku wax ne tarul boobu daa fekk yow fa nga toog dëgër na waaye réew mi wax dëgg yàlla fépp maanaam foo dem même jàngoro bi la ngay dégg même jàngoro bi waaw bu fekkente ne autorité ñu ngi may dégg wala boog ñu ngi may suivre waaw nañ ci jël ay matuwaay daal maanaam xool système bu ñu def même bu fekkente ne mënuñu ko kii à 100% ñu am loo xamante ne dinañ maanaam système bu ñu teg boo xamante ne réew mi population bi dinañ ci xaw a gis seen bopp tuuti ñu mën a dal mën leen bàyyi ñu liggéey parce que fu mu nekk nii bu fekkente ne instant yii nii réew mi day gën di tar ñoom duñu am jàmm maanaam duñu liggéey ak seen conscience tranquille waaw. d'après ni ma ko gisee analyse bi ma ci am lenn la muy déjà dañ koy rafetlu ndax Sénégal réew jàmm la jàmm lañ xam Sénégal xamuñu ay donc tey bu ñu teewee ay nit kenn ku nekk ñu ne dañoo njott ci yow parce que ba tey waxuñu ne ñoo def mais dañoo amoon njott ci ñoom ne ñoo def tey nag bu justice demee ba jàpp ni dafa leen war a libérer comme ni nga ko waxee ñenn ñi war a am liberté provisoire ñenn ñi ñu nekk sax sous bracelet électronique dañ koy rafetlu parce que aussi bàyyi leen ñu dellu seen njaboot saa bu leen justice soxlaa ñu woo leen ñu dem je pense que loolu rafet la. Deuxièmement bi aussi man du ma dugg ci politique la wala du politique parce que comme dossier justice la munoo wax ne juste politique la parce que yow justice dossier boo tiimul munoo ci wax lu leer donc côté boobu aussi duñ ci mën a sori mais li ñu mën a wax rek mooy dëkk bi fi mu toll xam nañu ne Sénégal actuellement metti na mais gis nañu ne état bi aussi ñu ngi def ay effort yooyu aussi foog sénégalais yi mën leen jàppale parce que aussi li ñuy wax état am na fu muy toll day nekk ci ay difficultés yoo xam ni population bi buñ leen comprendre rek mën leen soutenir mën na metti moo tax côté boobu man li may ñaax muy man sénégalais lambda bi ñu xam ne aussi état dañ koy may état de grâce ni ñu koy waxee nit du ñëw tey falu rek en 2 ans nga ne lépp mën na baax loolu ku la ko wax waxu la li am donc dañ leen fal pour juróomi at gis nañu ni à chaque fois bu dara xewee ñu ngi génn di communiquer ak population bi loolu aussi aspect positif la nañu xam ne lu baax la mais nag du tee bu amee loo xam ne gis nañ ni lu xaw a dëng la seen côté aussi en tant que population ñu wax ko du tee nag ñu jox leen gën leen jox confiance parce que tey jàpp naa ne sénégalais yi jox nañ leen 54% mais aussi jox leen assemblée donc ñoom li ñu bëggoon yëpp ñu jox leen ko jox nañ leen ko li des nag mooy ñu jublu ci soxlay sénégalais yi waaw te loolu nag ñun ñu ngi leen ciy xaar bien vrai que nag teg nañu ay jéego mais bu ñu sañoon nag ñu gën a baral seen loxo léegi nag détenu yi moom ñu ngi koy rafetluwaat jàpp nañ ña fa des nga xamante ni ñu bari dañu tawat ba dem fa nga pavillon spécial ku ci mel ne Farba Ngom ak ñi nga xamante ni rek ñoo fa tawat Badara Gadiaga ñi ngi koy ñaanal liberté provisoire waaye ba tey génnagul tey ñooñu ndax jàpp nga ni nu nekk fa tamit dina tax réew mi tamit apaisement am fi wala boog nu bàyyi leen nga gis. waaw ñooñu aussi man li may ñaan état rek mooy ñu mën leen a libérer même boo xamoo ñu baleen ñu dem mais ñu may leen liberté provisoire ñu mën a dellu seen njaboot tey ku mel ni Farba Ngom temps yële maa ngi dégg ni dañ ne woon dafa feebar donc xam nga feebar àndul ak prison donc moom it ndeem am na luñ ko jiiñ dañ ci njort dara waxuñu ne moom la dañoo njort boobu day tax ñu téye ko mais téye boobu ñu koy téye mën nañ ko may liberté provisoire même bu dee sous bracelet électronique lay nekk ñu bàyyi ko mu dellu ci njabootam heure bu ko justice soxlaa mu delluwaat ku mel ni Badara Gadiaga aussi dama jàpp ni xëy na
bi muy wax xalaatam aussi da ko doon wax pour lu defar xëy na nag njuumte day am justice jàpp na ne li mu wax njuumte la ba ñu téye ko moom it li may ñaan rek ni ñu bàyyee ñoom Abdou Nguer ñu bàyyee ko noonu. dégg naa dafa refuser liberté provisoire. waaw nee na bëggu. waaw xam nga nit aussi buñ la téewee même yow boo bëggul say avocat droit may na leen ñu demander liberté provisoire waaw te dama jàpp ne aussi buñ la ko waree may waru ko refuser parce que justice mooy demee noonu tey justice mën na la jàpp même yow su fekkee da nga jàpp ni dañ laa tooñ may na liberté provisoire yow jël ko nga toog jugement bu amee nag nga dem défendre sa bopp. moo tax Badara Gadiaga aussi dama koy lancer un appel bu dee mi ngi gis vidéo bi buñ ko mayee liberté provisoire na ko jël parce que tey aussi lu mën a xew war nañu xam ni état teg na benn tànk pour jàmm am ci réew mi ndax bu jékki-jékkee libéré ñu bëri je pense que loolu aussi c'est à saluer ñoom it buñ ko rejeté parce que tey jàmm la ñu bëgg bu ñu bëggee aussi le président Bassirou Diomaye Faye doxal réew mi foog aussi bu fekkee mi ngi teg ay jéego pour jàmm am jàmm jooju ñun dañ ko ci war a fekk si. du tee nag moom it ñun en tant que citoyen ñu gën ko ñaax ne ko lii kat da ngeen ko diggee woon fii lañ ci toll yéex na bu mu nee gaaw dina baax. ministère de la santé defe naa am na ndombal tànk bu bees boo xamante ne yow it am na lu mu la takkal loolu lan la. waaw ministère de la santé du ndombal tànk mais dañu ma def acteur modèle sur 52 000 acteurs communautaires ñu def ma acteur modèle loolu aussi dama ci gërëm sunu. président national mooy monsieur El Hadj Bétir Samb nga xam ne moo jiite acteurs communautaires yëpp mais aussi au niveau de notre district di ci gërëm sunu médecin chef le docteur Rokhaya Dabassi Diao am liggéey bu am solo bu ñu ci def ndax tey bu ñu amee osé nekk ci ay autorité di wax wala dem ci communauté bi di wax moom am na bagage yoo xam ne moo ñu ko jox si wàllum formation accompagner ñu moom aussi dañ koy gërëm mais aussi di remercier le ministère de la santé parce que tey ministère bu demee ba reconnaître sunu liggéey ba ne daf ñuy sargal dugal ñu ci page am Sénégal yëpp gis ko ñun dañ koy rafetlu di gën a redoubler d'effort di wax rek nag aussi acteurs communautaires yi aussi tey ñu ngi xeex seen statut boobu nga xam ne président national moo jiite combat bi ñu ngi ñaan aussi état du Sénégal jàppale ñu ci motivation acteurs communautaires yi boobu ba léegi ñu ngi koy xaar di ñaan aussi état jàpp ci ndax ñun en tant que acteur ñun amuñu droit contre état. mënuñu sax contre état parce que lépp lu ñu def état lañ koy defal district yi nga xam ne ñu ngi leen di liggéeyal district région lay liggéeyal région di liggéey ak ministère di liggéeyal état donc ñun en tant que acteur communautaire état la ñuy liggéeyal donc état aussi ñu ngi koy ñaan moom it mu gëstu acteurs communautaires yi.